rejeté candidature Ousmane Sonko de loolu moo waral ñu tas sax Pastef ba loolu moo waral ñu jiiñ ko viol loolu lañ doon wut loolu moo waral ñu jiiñ ko menace de mort loolu moo waral ñu fexe ba jiiñ ko lu nga xam ni kat diffamation lañ koy tudde ci ki nga xam ni dafa jël suñu koppar waroon ca dugal ci xëyu ndaw yi mu ni ko tërix loolu de yëpp ñu ngi ko doon wut n'est-ce pas pour éliminer Ousmane Sonko rek loolu moom lu yàgg la bañ ko dooree yàgg na ndaxte dafa fëll juddu màgg doon ku nga xam ni ñëpp a ko bëggandoo loolu nag def jalousie def ragal loolu moo indi épisode yi nga xam ni Sénégal mosu ko traversé bu traversé ko kooku bokkul ak ñi ñu éliminé ci parrainage ñu ni way lu tax ñu éliminé ñu fichier bi baaxul alors que xamoon nañ ni parrainage bi baaxul ñu dem ci ba pare damay def différence boobu c'est extrêmement important. léegi li nga wax ni Bassirou Diomaye Faye wala Cheikh Tidiane Dièye wala Habib Sy waaw man de ki nekk ci Pastef laa gën a opté man ndax jikkoom doy na ma jikko Ousmane Sonko mi ngi ci moom maandu Ousmane Sonko mi ngi ci moom dëggu Ousmane Sonko mi ngi ci moom neewu ma nekkul ci ñeneen ñi waaye moom dafa bokk ci biir Pastef ba pare dëggal loolu kon tey man laa wax sama choix ci moom la dem. dem naa ba octobre ñu waxtaan suñu parti ñu ne situation bi nu mu demee avec la crise nañu proposer débat ci affaire report élection ñëpp dal sama kaw ne ma da ngay wax Macky Sall pour mu def mandat da nga amul parrainage lu nekk dégg naa ko ma ne leen nañu toog waxtaanee ko ñëpp dal sama kaw ma ne leen processus bi baaxul bu ñu demee écarté nañu déjà si dossier judiciaire yi mënuñu ko fi tëgg ba muy sotti fii ak élection yi tous les faits m'ont donné raison ba pare parrainage yi dinañu éliminer ay nit yoo xam ne yi dafa am lu ñu représenté te dafay indi problème ci élection yi nañu toog waxtaanee sama parti ne ma bul ko wax ñu discuter ci ñu ne ma même boo koy wax leen lu leer nga avertir leen buñ la xasee ba investir dañ la investir pour nga gagner ay élections on t'investit pas pour reporter des élections moi je ne parle plus de report d'élections man du ma plan B wu kenn je suis le plan A du Sénégal moo bëgg mu leer plan B mooy koo xam ne dañ laa bett ne la candidat la wala dañ laa bett désigné la ku ñëw di liggéey moi pendant des années maa ngi liggéey ci programme démissionné de l'inspection générale d'État démissionné de l'ensemble des postes créer parti bind livre programme parti bi am collectif des cadres 250 membres ñu jël ko liggéey ko def validation interne validation externe am projet programme bu leer nañ tabax nooy defee réew mi foo koy jëlee et tout kooku xam nga ne du plan B wu kenn. problème bi am tey personne ne sait à partir de quel fichier lañ nar a demee élection looloy wax ji le fichier électoral a été taillé sur mesure en fonction de la tête du candidat loolu mooy li am loolay dëgg ji loolu nag sénégalais yi ñoo koy fajal seen bopp parce que nag élection mënuñ cee dem ci condition yoo xam ne xamuloo ban fichier la ñuy utiliser parce que nag lii commencé nañu xam ne bu ñu ci jógulee du taxaw bu ñu ci jógulee mobiliser wu pour am des élections transparentes du taxaw d'abord lii nga xam ne du dëgg am na nu ñu ko war a fajee ñun groupe bi parce que naru ñoo toog rek résigner ne voilà ça y est non nous allons nous mobiliser pour que Sénégal dans sa tradition bi ñu xam ñu am élection yu jaar yoon. CEDEAO ñu ngi fi ne dañuy def observation Union européenne ñu ngi fi ne dañuy def observation Sénégal élection yi du le 25 février la ñuy déterminer ki di nekk président de la République nañu jël ñoom seen ay responsabilités gis nañ lu ñu def Mali lu ñu def Côte d'Ivoire lu ñu def feneen nous n'accepterons pas et je le dis à l'encontre de la CEDEAO et de l'Union européenne nous n'accepterons pas qu'une victoire technique soit officialisée le soir du 25 février parce que le Conseil constitutionnel a fait un travail en amont parce que les observateurs n'ont pas été capables de voir que nous avons un processus biaisé.
man maa organisé woon élection présidentielle 2019 en tant que ministre de l'intérieur xam naa lu bari li ci xewoon ci logiciel bi nga xam ne bii moom lañ mettre en place ak li mu doon contrôler bi mu contrôler 2019 dañuy jàppoon ne effectivement contrôle bi c'était trop sévère parce que bu ngeen fàttaliku ki jiitu woon ci rang yi amoon na près de 4000 parrains yu ñu ko rejeté li taxoon mooy parce que effectivement concordance parfaite bokk na ci li ñàkkoon waxuma ne moom rek la mais amoon na ci li tax ñu rejeté ko ay parrains acteurs politiques yi daje bi ñu dajee dañu ne à partir de maintenant bëggatuñu ku joxe ay parrains ñu koy rejeté uniquement parce que lépp ci parrains yi mu joxe nuroowut ak li ñu wax ne moo ne ci carte d'identité benn élément rek la ñu waxoon ne moom bu ci nekkul des na koy dàq muy li ñuy wax discriminant bi nga xam ne ministre de l'intérieur moo koy déterminer te ministre de l'intérieur ñëpp fàttaliku nañ le 25 septembre bi mu defee son arrêté wax lan mooy discriminant moo ne mooy date bi nga xam ne moom la carte d'identité bi jeex donc dañuy jàpp ne parrain boo xamee ne bii bind nañ même bu fekkee da nga juum ci tur bi waaye nga trouvé date bi nga xam ne bi moom la carte d'identité bi jeex du ñu ko dàq dañ koy xoolaat rectifier ko loolu moo taxoon d'ailleurs élection législative 2019 bi ministère de l'intérieur ci contrôler parrainage disposition boobu la appliqué bii nag bu ñu gisee décision bi ñu def notamment le considérant numéro 35 lii conseil constitutionnel wax mooy moom bi muy contrôler bu fekkente ne tur bi sant bi numéro CEDEAO fa nga dëkk ak lépp li nekk ci carte bi y compris discriminant méngawul dafay dàq électeur bi loolu nag moo tax muy jéem a expliquer waaye ñun dañuy jàpp ne loolu d'abord méngawut ak li nga xam ne lii moom la acteur politique yëpp arrêté woon te ministère de l'intérieur organisé ko def ko ci élection législative bi nga xam ne lii moo am en 2022. gërëm sant yàlla nangul dogalam bi mu fi wàcc léegi nii waaye di ko sant ci bu ñu jàppalee ba bu ñu jëlee promesse ne Sam dinañ ko jox ambulance ginnaaw ñoom bu ñu ko sàkkoo ci ñun yàlla may ñu jëmmal suñu promesse boobu noonu tey jii nii ñu joxe ambulance bii nii mu nekk ambulance médicalisée bu baax a baax donc ñu ngi ko ci sant bu baax mais gannaaw loolu damay nuyuwaat médecin chef mi nga xam ne moo ñëw recevoir ambulance bi docteur Seck nuyu ko mooy nuyu mboolum kilifa bi yëngatu ci wàllu santé te nekk ci région bi waaye tamit nuyu ko mooy nuyu mboolum kilifa santé mu nekk ci Sénégal di beral nuyoo tamit ICPM docteur Thiaw nuyu mboolum personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci poste de santé Sam di leen rendre hommage waaye bu ma fàtte tamit nag président comité gestion bi muy Cheikh Sarr joxe ambulance bi ginnaaw bi ñu ko promettre ba pare dama leen wax rek lii sama yéene la ci Sam lu ëpp lii sax yéene naa ko ci Sam lii dafa nekk benn action bu ñëw doolee ko ci li ñuy def Sam ci wér-gu-yaram ci éducation ak ci autonomisation des femmes waa Sam du ma tàqali ko yéen mukk tant que ndox mii nga xam ne moo ñu gën a sonal te dindiwuñu ko incha allah rabbi centrale bu Ziguinchor li nga xamante ni nii nag moo tax ñu daje fi tey marché bi yëpp ñëw fii tey jii mooy jafe-jafe yoo xamante ni nii waa marché bi am nañ ko ku ne xam na ni marché Ziguinchor bu centrale bii di marché bu Code le 5 décembre dafa tàkkoon tàkk gu métti ñu am jafe-jafe courant yu méttee boobook tey marché bi bu ñu sañoon dañ naan amuñu courant commerçant yi amuñu courant ci biir ak ci biti mu metti lool bi loolu amee ci bis bi lakk gi amee comme dafa laaj ñu leeral opinion publique bi nationale et internationale ndax tey ku ñëw ci waa dëkk bi di dugg si boo ñëwee fekk marché bu ko lëndëm këruus jaaykati yàpp yi nekk ci biir jaaykati ganaar yi nekk ci biir jaaykati jën yi nekk ci biir te courant amul te ku ne xam na ni marché bi li fi nekk ëpp na 400 cantines yoo xam ni ku ci nekk ci sa biir cantine boo solee mbubu mu xonq sax bu courant amul bu nit ñëwee bu taxawee du xam ba xam mbubu mi nga sol couleur bu mu am kon xam nañ ni mënuñu dem sans courant mu metti nag ba àgg ci lool ci commerçant yi tey jii li jaadu woon mooy bu ñu demee ba toogaat tey genn wàllu marché bi daan am courant genn wàllu bi du am ñu dem ba tey ñu toog ñetti fan marché bi ci biir ak ci biti luy nuroog courant amu fi te commerçant yi ci waxtu woowu
lu ñu war a fay rek ak lu ñu séq ak maire yi ñi ngi koy def bu dee juuti ñi ngi koy def bu dee patente fay nañ ko te kenn déggu leen malgré tout ça suñu marché lakk na bu dee weer nit ñi ngi fay seeni cantine ni ñu ko war a fayee bu ko defee nag lu mel nii li nga xam ni moom la maire yi warloo ak commerçant yi tey bu ñu mënee liggéey war a liggéey ci courant ak lu mën a xew bu ñu amul courant ak lu mu laaj ñu war koo indi seen responsabilité la ñu war koo def. compétition bu xat lool dëgër këcc kenn mayul sa morom dara Coupe d'Afrique des Nations bu Côte d'Ivoire 2023 ñaari fukk ak ñeenti équipe yépp amal nañu sa ñaareelu bëccëg ca noonee ñaari équipe dong ñoo amal seeni qualification bu ñu joué seen ñaareelu bëccëg muy Sénégal ak Cap-Vert bu weesoo ñaari équipe yooyee équipe yu bëri dañoo am jafe-jafe ci seeni qualification ñu ci mel ni Ghana Cameroun Égypte Nigéria Algérie ak Tunisie ñooñu la ñëpp dañuy xaar seen ñetteelu jongante ngir ñu mën a amal seen qualification tey nag ci altine ji la ñuy tàmbalee ñetteelu bëccëg yi ci phase de poule yi ca noonu la sax dinañu amal ay jongante yu am solo ci poule A bi ak B bu juróomi waxtu jotee ki nga xam ni moom mooy pays organisateur di Côte d'Ivoire dina laale ak Guinée équatoriale bi nga xam ni am na ñeenti poñ moom mi Côte d'Ivoire am ñetti poñ ci benn waxtu bi ba tey Guinée Bissau dina laale ak kii di Nigéria bu juróomi waxtu jotee ca poule B bi ki nga xam ni moom mooy Ghana dina laale ak Mozambique Cap-Vert bi nga xam ni qualifié na ba pare moom dina fa laale ak les pharaons d'Égypte ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ñoom tamit ci seeni qualification Côte d'Ivoire mi nga xam ni moom mooy pays organisateur moom milee daa war a gagné matcham bi nga xamante ne moom mooy dox ci digganteewam ak Guinée équatoriale ngir mu mën a woyal compétition bi ci biir dëkkam Égypte tamit war a gagné matcham bi ngir mu mën a qualifié ndax équipe yi mel ni Nigéria Côte d'Ivoire ak kii di Égypte dinañu mën a gagné seen ñetteelu jongante bi ngir ñu mën a qualifié loolee lépp nag dina leer bu juróomi waxtu jotee ak juróom-ñetti waxtu. D'abord un contre la Gambie Dieu a fait qu'on a eu ces 3 points-là. ñoo ngi commencé woon ak équipe bi nga xam ne moo di Gambie yàlla may nañ ci 3 points bi ci toppoon moo nekkoon Cameroun yàlla defal ñu tamit ndam léegi 3e bi nag moom mooy daal di aborder la Guinée. comme ni ma ko waxee sànq rek ñun moom chaque jour dañuy am envie daal di terminer en beauté lii di phase de poule yi maanaam daal di ci am ndam ñaari équipe la nag yoo xam ne mën nañu ne qualifié nañ ba noppi. waaye loolu taxul ñu jàpp ne match bu yomb lay doon parce que ay voisins lañ te ñun chaque jour dañoo bëgg a daal di consolider li nga xamante ni moo di seen suñuy acquis maanaam suñ force bi nga xam ne daal dinañ ko wone ci ndorteelu compétition bi ba léegi. 2022 moo ne woon suñu ñaareelu match bi nga xam ne daal di woon nañ ko jongante ak ñoom boo leen fàttali ko fekk ñu ne jóge woon ci Covid bi mu nekkoon match boo xam ne yombul woon nag ci ñun tey nag ñu war a jongante ak ñoom mu nekk 3e match. mu nekk match boo xam ne tamit dañ koy faral di xaarandi parce que buñ ne Sénégal Guinée moom chaque jour derby lay doon. Un derby très attendu par l'Afrique de l'Ouest donc c'est le derby. Et on est sur une bonne dynamique après de s'arranger avec le Sénégal en fait. moom ñoo ngi ci dynamique bi ñu nekkoon rek mën nañ tey match arrangement ak Sénégal loolu du ñu arrangé parce que ñun li ñu mëbët mooy jël première place bi te bu fekkee ne dañoo match nul ak ñoom ñooy daal di jiitu. te bu boobaa mën nañu am tirage boo xam ne du favorable ci ñun match yëpp buñ koy joué dañuy def suñ bopp dañoo war a gagné tey bi ñuy ñëw fii ñetti final lañ indi woon suñ bopp te ñaari jàll na 3e bi war a nekk suñ diggante ak ki nga xam ne moo di Sénégal tey suñ jongante ak ñoom dina tax ñu mën a natt suñ tolluwaay parce que ñoom ñooy champion d'Afrique yi kon jàpp naa ne ñun danañ daal di def suñ kéemtulaay kàttan ba daal di génn ci match bi ak ndam. de nous étalonner un petit peu. ñu koy dooree fële ca Afrique du Sud vente aux enchères ay affaires personnelles yu ancien président Nelson Mandela ki la di taawam bu jigéen moo koy réclamer lu toll rek ci ñaari at ak lu teg mu daal di indi ay jiqi jàqa ci diggante nguuru Afrique du Sud ak njabootum Mandela ñu jàpp ni rek patrimoine historique la kenn rek waru ko fi jëlee. ñu daal di dem fële ca France procès wu attentat ba amoon ca Trèbes ak Carcassonne te mu defoon ci lu toll ci 4 nit ñu ñàkk seeni bakken mu nekkoon ci atub 2018 mu bokkoon ci lieutenant colonel Arnaud Beltrame dinañ ko ubbi niki altine ci kanamu cour d'assises spéciale bu Paris ngir benn weer. defkatu ñaawteef googu ñu daal di ko faatoon gannaaw jàmmaarloo ak waa GIGN ci ab supermarché juróom-ñaari nit yu bokkoon ci entourage am mu bokk juróom-benn góor ak benn jigéen ñoom la ñu war a àtte ñu leen di toppee booloo ngir def ay ñaawteef.
ñu daal di ko jeexale fële ca États-Unis secrétaire d'État américain bi di Anthony Blinken dafa daal di tàmbali ab tournée niki altine gile lu ni mel nag mu war koo amal ci benn semaine ci soowu Afrique lu waral lu ni mel nag mooy daal di dakkal influence bi ñu nemmeeku bu Chine ak Russie di amal ci Afrique gannaaw ab escale ci Cap-Vert secrétaire américain bi dina dem fële ca Côte d'Ivoire Nigéria ak Angola. atum 2024 daal di tàmbali ak ay jéyee mu bokk ci ay accident gannaaw accident bu cyclo buñ daal di nemmeeku woon ca région bu Kaffrine ci atum 2023 yoon yi moom daal di amaat yeneeni victime ndax ab accident lañ daal di nemmeeku ca yoonu Gossas Diourbel boo toll ci village bu Ndiébène nekk ca département bu Diourbel boobule accident nag defoon ab bilan bu toll woon ci juróom-ñetti nit ñi daal di ñàkk seen bakkan waaye bilan ba dafa daal di yokku boo yegg ci fukk ak ñetti nit ñu daal di ñàkk seen bakkan ak fukk ak benn ñu ci jëlee ay gaañu gaañu ñetti nit nag daal di woon ñàkk seen bakkan gannaaw bi ñu leen di évacuer fële ca hôpital régional Henri Leucke bu Diourbel yeneen ñaar ñi nag moom dañoo daal di ñàkk seen bakkan ca boobule structure gannaaw bu ñuy amal ay prise en charge boobule bilan nag daal di toll ci fukk ak ñetti nit yu daal di ñàkk seen bakkan néewu ñi ñooñee sax ñu daal di leen yóbbu fële ca morgue bu hôpital régional bu Diourbel fukk ak benn nit ñi nga xamante ni nii dañoo daal di fa jëlee ay gaañu gaañu te kenn ki nekk en réanimation moom dañ leen a daal di yóbbu fële ca structure sanitaire boobee. ngir ab fàttali boobule accident moom li ko waral moo di ab tata moom moo daal di mbëkkante ak ab oto bu transport commun te ñu koy daal di wax Mbacke Touba. ñi ngi dégg ci rajo yi ñuy ngal-ngale ko wax ñoom ñëpp dañu bokk ci ñi signé man lettre boobu ci biir salle bi laa ko gisee ba ma gisee lettre bi ñu ne ñu dañuy signé mais dama xool lettre bi à l'instant moi j'ai signé je me suis pas posé de questions parce que da nga nekk ci biir say morom. waaw léegi ñun li ñu bëggoon mooy ci biir processus bi ñu rencontré wax ñu delloo ñu suñuy droit li ñuy wax de man Bougane sama xalaat man bu bëggoon a lijjanti problème bi dana ko def avant conseil constitutionnel di génne liste bi waaw léegi bàyyi na ba conseil constitutionnel génne listam ba pare au lieu mu tontu ñu mu ne moom nañu ñëw ci invitation bu mu def man su ma doon décider dama naan du ma ko wuy ji parce que jàpp naa ne lu mu lijjanti wutoon avant décision conseil constitutionnel mënu koo lijjanti après décision conseil constitutionnel ma ne du man maay décider da ngay respecter décision mbooloo initiative lettre bi ñu bind président de la république moom si boppam ki taxaw di ngal-ngali ne moom bokkul ca ñay dem ak nangam et puis dafa am solo li mu posté la mu waxul benn yoon ne intérêt général dafa ne moom ka ko def loolu mooy ki ko di génne assemblée ki ko toroxal maanaam mais loolu problème personnel am la et pourtant ba muy initier lettre bi di ko signer moom xamoon na ne kooku moo ko defoon loolu gis nga donc les choses sont très claires mais il faut pas vouloir jeter les gens en pâture parce que tout simplement bëgg nga ñi am fu ñu la teg wala ñi am fu ñu la nangam sangam ou quelque chose comme ça sénégalais yi dafa ñu de ñi nekk ci biir collectif bi ay magum jëmm lañu ay nit ñuy xeex Macky Sall mënta boole kenn ci reportu élection bëgguloo ko nga dugg ci man Bougane duma ci dugg te buñ ma fekkee it may dugg ci mbiru report élection nit ñi danañu ma xeeb tey li am solo mooy comment faire pour avoir une élection transparente une élection inclusive. dafa naa ni jamono ji mënul ñu dal ci ginnaaw conseil constitutionnel joxe na liste ñu war dem élection ba donc bu mu toll nii bu ñu jëm moo di jàpp élection yi jàpp nañu date bi xam nañu kañ la lan ñoo see bokk ñu jëm ci élection yi respecté calendrier républicain candidat spolié ñoom mënuñu def dara ba ñu reporté élection ka ñuy dem ceeb yi muy président Macky Sall bokkatul ci li nga xam moo di élection yi c'est un candidat sortant moom si wàllu boppam mënta reporté élection yi donc ñoom bu ñu boolowee mënuñu sax reporté élection yi lu mën a am ba mën a am candidat spolié yi ñoom ñoo war a xeex neneen lii mooy dem jàppale ay candidat yu nekk si opposition bi wala benn candidat si opposition bi wóyal li ñuy wóyal parti campagne ak moom ba pare jox seen bopp chance war a mën a gagné élection yi du ñoom ñaar kese am na ñeneen ñu ne dañoo war a calendrier républicain te loolu mooy démarche bu normal defe naa ni képp kuy républicain nekk calendrier politique bi acteur politique wala acteur wu leen li nga mën a milité rek mooy ñu jàpp élection yi tegu ko fiñ ko jàpp ba nga xam ne effectivement duñu dem ci li nga xam ne report
ay élection di xaaraat ay weer wala at kenn xamut li ëpp solo mooy ñu def élection yi et puis Sénégal yi seen wàllu bopp bu tànn ku ñu bëgg fal. ba ñu dëgmal affaire élection ku nekk gis li ci xewagum mais dama leen mus di wax ne man dama gëm justice dama gëm yoon commencé ko ci Ousmane Sonko nee nañu yoon la ñuy doxal nañu yoon nee nañu ba jàpp ko tuumaal ko tëj ko kaso Diomaye ñu kazalika Cheikh Oumar Diagne kazalika Moussa Diop kazalika ñu def loolu yépp ne yoon la ñuy doxal ñu nangu ko itam ñoom itam ñu ànd ak seen dignité toog ci kaso yi ndax nee nañu yoon la ñuy doxal ñu ñëw ci affaire élection yi ku nekk gis na li fi xew lu musula xew fi ñu ne yoon la ñuy doxal ñan ñoo koy doxal juróom-ñaari nit ñoo xam ne ñun ñëpp suñu yaakaar ci ñoom lañ nekk ndax ñoom ñooy justice gannaaw suñu borom ñu doxal yoon boobu ba ñëw fii ñu commencé nag naan yoon boobu ah xaw ma ndax dinañ ko continuer wala duñ ko continuer wante li ma dégg muy xew wala ñu koy wax wala ñu koy rumandaat muy affaire u pousse élection yi mu bañ a am ci bés bi mu war a am loolu jéyee ji mu mun a indi ci suñu réew moo tax ma yëkkati sama kàddu yi pour artu ñi nga xam ne ñoo yore yoon ñun li ñu tënk mooy suñu constitution li mu wax benn rek la wax kaa bu mu wax ne moom mën na tax du ñu defi élection mooy kenn ci candidat yi ñaanuma ko suñu borom comme nag dañuy doxal yoon boobu ba léegi ba tëj ay nit kaso ci yoon dax ay nit ci élection ci yoon defe naa ne buñ ci tolloo danañu def ba doxal yoon élection yi am ci bés ba mu war a am te nag président woote na wala ay nit sàkku nañu pour mu rencontrer leen buñ cay dem itam nañu xalaat ne suba dina ñëw dem ci loo xam ne da nga cay dem te say doom nekk ci kaso ba kenn waxagul seeni wax li xew ci élection yi te ñëwagul am te kenn waxu sa ñu ne dañuy dem ñun daje pour wax pour dax ay élection wala pour wax pour naka la yu saafara lii waaw loolu soo ko defee ci fan nga koy teg ci dax constitution bi teel ko teg ko fële daal di ne ñun ay nit mun nañoo toog rek waxtaan ci suñu biir daal di ne constitution bi teg nañ ko fële donc nañu dax élection yi nañu def lii loolu dafay indi jiixi jaaxa ci bopp nit ñi te dafay indi incompréhension xam nga nu ñu koy wax ci wolof incompréhension boo xam ne entre nit ñi ak justice ñëw nañu ci élection yi def nañu li ñuy def am na nee nañu yoon la ñu teg moo tax ñu def loolu waaw kuy doxal yoon boobu ba léegi xanaa doo ñëw ba nga xam ne ñu ne élection yi fii ak ay fan la nga ne da ngay doxal yoon boobu mooy lan da ngay jël constitution bi teg ko fële daal di def li nga xam ne mooy dàq élection yi pour lan pour jàmm am ci réew mi pour jàmm am ci réew mi leen rek la ñu def élection yi ci waxtu bi ñu ko waxee ne ci lañ ko war a def ñu def ko ci jàmm ñu koy organiser xam nañ ko ñu def ko ci jàmm ñu bañ ci dugal benn ñu njaaj boo xam ne suba dafay indi jiixi jaaxal ci réew mi. donc man sama problème rek mooy bu ñu àndal en 20 candidats pour ñuy voter aussi dinañ am problème bureau de vote dinañ xat y aura la queue devant les bureaux de vote donc ku dugg aussi mun nga def 15 à 20 minutes pour vraiment voter. bëri na torop man moom j'espère que maa ngi koy soog a fekkee bi ma commencé di voter ba léegi. wolof day wax ne garab gi doon pénc law bi du ko gis ba di ko yat man nga dàq ñeneen wóolu ne dàq nga ñooñu fekk ka yàlla di fal mu ngi ci ñi nga bàyyi waaye nag bu fekkee da nga xool ñi néew doole nga ànd ak ñoom ñi am doole nga génni leen loolu xalaat la boo xam ne man ànduma ci. am nañ ci tuuti déception nag mais après parce que ñun ki ñu doon xaar mooy suñu leader président Ousmane Sonko ñàkk bokkam métti nañu trop mais nag loolu mi ngi suñu ginnaaw daal weesu nañu ko heureusement am nañu candidat ci 20 yooyu mi Bassirou Diomaye Faye te toutes les jeunes de Sénégal dinañ nekk ci ginnaawam pour les soirs de 25 février incha allah yàlla may ñu ndaw. Gadjel Tall mun na aussi jouer ci aussi taux de participation de nombre de votants. proposition mooy kuy voter na jël 5 bulletins maximum ci 5 bulletins yooyu nga tànn candidat bu nga choisir def ci enveloppe dem voter ci. élection yi daal vraiment bëgguñ ci benn njuuj njaaj suñu sañoon daal élection lu leer kenn du wax ne bon am na sàcc ak yeneen yi. Sénégal sori na lool bokk ci dëkk yi gën a set fii ci Afrique même bu fekkee sax ni gouvernement bi amal na ay tabax yu mucc ayib waaye lu ci rëkk mooy amul ay toilettes publiques loolee sax tax na bi askan wi tàmm di saw ci miir yi
wala ci place publique yi te loolee daal di indi xet yu jiggi dayoo. place publique daa nekk foofu nga ma fekk mais donc amul tubal toilette instant bi il fait frais ku nekk bon da ngay am besoin de temps en temps nga bëgg toilette. j'espère que bu ñu installé woon fii yëpp ay toilettes loolu dina mun a ñàkk c'est-à-dire toilettes publiques waaw même toilettes privées sax. bu ñu sukkandikoo ca ñooñee lii di toilette publique nekk na lu am solo lool ndax daal dinay xeex yeneen jàngoro yi. maanaam day joxe wéradi yaram xam nga nit ñi ñu ngi koy noyyi baaxul ba pare baaxul ci gan ñi ñëw ci dëkk bi ndax rafetul ci deru Sénégal. nga nekk fi aussi donc am rendez-vous xaar fi nit donc dafa am solo ko am na solo mais le seul problème en est que amul aussi donc boo amee sa besoin wala sa intimité mënoo ko def. moo gën lii quoi lii moom vraiment rafetul ci image du Sénégal. ngir préserver image du dëkk bi gouvernement bi war na xoolaat yeneen alternative ngir ñu mën a gën ci jëf yu ñaaw yooyu lay. donc mais tout en sachant que mu am entretien am benn suivi boo xam ne pour suivi régulier pour ñu mun a ko. am dëkkuwaay bu set bu mucc ayib loolu nekk na lu askan wi bëgg lool ba tax na ñoo ngi ñaax gouvernement bi rek mu daal di tabax lii di ay toilettes publiques ndax loolee dina tax ba kenn du sawati ci miir yi wala ci place publique yi loolee sax dina tax tamit askan wi daal di am wérgu yaram. li nga xam ne moom la ñuy dund fii ci ataaya tey jii nii li tax ñu woo leen mooy dañuy am fréquemment ay lakk bâtiment yi di lakk bâtiment 4 dans la nuit du 3 au 4 mars dafa lakkoon ba tey fii ma toog di wax ak yéen ñi nga xam ne ñoo fa dëkkoon mënaguñoo dem ci seeni appartement ba léegi nii mënaguñoo dugg ci seeni appartement ndax pour wane dayob lakk bi fa amoon ak itam ak le promoteur Paul Libens ñu bëggoon a mu woote woon pour ñu def un règlement à l'amiable maanaam ñu waxtaane ko defaraat waaye guddal jël tax na ba léegi ñii fa dëkkoon ñi ngi ci mbedd mi mënuñoo demaat ci seeni kër ak seeni njaboot ak traumatisme bi muy créer yépp ñu jóge ci loolu semaine passée ñu bind autorités yi bind gouverneur bind la protection civile bind l'urbanisme et cetera pour ñu ñëw dimbali ñu ci situation bi ñuy dund pareeguñu ci loolu bâtiment 6 bii ci sama ginnaaw bërki biig moom itam mu lakk ba tey jii nii li ko dale ci suuf ba ñetteelu étage bi amuñu courant amuñu ndox bërki biig ba tey te taxul promoteur bi ñëw def quoi que ce soit wut nañu huissier nag mu constaté ñu woo leen ngeen ñëw ñu jël sénégalais yi à témoin ci li ñuy vivre ndax yemul ci incendie yi am ak début d'incendie rek waaye dañuy am ay infiltration ci suñu kër yi loolu mu nekk danger bu rëy boo xam ne urbanisme war na ñëw xool ko mu nekk danger boo xam ne moom la ñuy dund. lenn rek moo ñu naqadi lu ñu war a kaas pour ñu dimbale ñu ci ndax président Macky Sall bu mu fàtte ne bi muy ut nguur fii la ñëwoon ci néegu Serigne bii Thierno Sini Ndaara Cissé mu ñëw fii ut fi ñaan mu ne dinañu dimbale ci courant taxawuñu ci ndox bi taxawuñu ci juma bi ba tey juma bi mu ngi nii taxaw bépp kër diine def na fa dara lu ñu mun a seede ba des kër Thierno Sini Ndaara Cissé fii nag su fa defee ci juma ji lépp lu mu fi def nga xam ne waa Kabada yëpp la ko defal bés bu mu taxawee ci juma bi ki mu taxawal mooy Amadou Ba waxuma Sénégal waaye waa Kabada yëpp dinañ ko wotal waaye nag maire bi suñu maire député Kéba Savané ñëw na fii pour ñu dimbale ñu juma bi mun a taxaw mu mun a pare moom de ñu ngi koy gërëm waaye nag nañu wax ne président de la république mooy Macky Sall nañu dimbale ci suñu juma ji moom la ñu am waa Kabada yëpp juma bi la ñu am bés bu mu taxawalee juma bi mu dimbale ñu ba mu pare su soobee yàlla su ko neexee bu ñu fi campagne lépp lu ñu fi bëgg duñ ko am waaye nag suñ ko dimbalewul ci juma bi su la neexee bu ñu fi ñëw ndax waa Kabada duñ leen wotal duñu taxaw ci seen biir. nag ministère yi ci seen bopp gis leen yombul koo fi gis bugg a fugg buntam doo ko mun a jot même directeur général yi doo leen mun a jot loolu de naqadi nañu ci suñu ci nguur bi. suñu taxaw forage bi daaw waxoon naa ko ñetti at forage mu ngi taxaw mënuñu am ndax ñu ngi taxaw ñu defal suñu bopp suñu ay forage pour dëkk yi mun a am ndox waaye forage bi nga xamante ne président Macky Sall defar na ko njëriñu fi dara ndax indiwul ndox lii nag moo ñu naqadi lii la ñu bugg a wax. courant bi ñu ngi wax directeur général PIDC Cheikh Diop
ak Saalihu bi nga xamante ne moo xar tànk tubayam ñëw ba fee tijji courant bi nañu dimbale ci compteur yi compteur su ñëwul poto yi rek te naka ci kaw muy taal daanaka njëriñ bi 10% la comme que courant bi compteur yi su wàccul du njëriñ jara dem nañu ba Carrefour ñu laajte ñu ne ñu demande yi ñu ngi fii ci biir table ci turwaal lañ ko def ba tey génnewuñu ko pour mu dem Ziguinchor ñu mun ko dimbale mu ñëw fii. actualité internationale ñu daal di koy tàmbale fële ca Mali ci lu ëpp juróom-ñaari fukk nit daal di ñàkk seen bakkan ci benn effondrement galerie ci site Orpaillage niki ci arjuma bi ñu génn ci sud-est bu réew ma mu nekk jéye bi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku ci région sahélienne boobule niki tey gouvernement bu Mali daal di génne benn communiqué di dëggal boobule jéye wante nag ba tey fësaluñu lim bi nga xamante ne ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci jéye boobule. ñu jàll fële ca Ukraine ci lu ëpp juróom-ñaari fukk ak ñeenti nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci benn crash d'avion militaire bu Russie ca région bu Belgorod ci boobule crash daanaka amul benn survivant bu ñu sukkandikoo ci parlement bu russe Kiev moo daal di sabab boobule jëy ci 74 personnes yi nga xamante ne dañu daal di ñàkk seen bakkan daanaka 65 personnes ñoom ñëpp ay prisonniers de guerre bu Ukraine lañu. ñu jeexale ko fële ca États-Unis ancien président bi di Donald Trump daal di gagné élection primaire bu républicaine fële ca New Hampshire ni ki démb talaata yemoo ko ñaari fukki fan ak ñetti ci weeru janvier bu ñu sukkandikoo ci média télévisé daanaka téeméer boo jël 60% de bulletins yi daal di dépouillé daanaka Donald Trump moo ko daal di gagné ci 54%. kii di adversaire de Nikki Haley moom daal di am 44%. fële nag ca Floride ginnaaw vote ñu doon amal foofee Donald Trump daal di koy gagné gouverneur bu Floride te mu daal di jël ñaareelu place bi nag daal di annoncé retrait ci lu ñeel investiture républicaine bu Maison Blanche. Nous savons que c'est un groupe très compliqué d'ailleurs. groupe bu métti lañ bokkoon mën naa sax groupe de la mort lañ ko doon duppee mais tey alhamdulilah malédiction bi faral di dal ci champion titre yi daal di nañ ko éviter ndax ci ñetti match yi daal di nañ ci wone suñ bopp bu baax a baax. vraiment daal di nañ am mbégte lool ci prestation bi nga xam ne suñu ndaw yi daal di nañ ko wone ci ñetti match yi. waaw lu jëm ci wàllum cas Sadio Mané moom mën naa ne buñ seetaanee match bu njëkk ba contre la Gambie ak ñaareelu match bi contre Cameroun ak tey mën nga wax ne sax dafa commencé daal di jël ay repères am mën nañu wax sax ne saa yu ñu gisee match bi di gën di métti ci lañ gën di wane boppam. loolu nag ñu koy nemmeeku ci grand joueur yëpp saa yu ñu gisee ne match bi daal dina métti wala seen équipe sax daal dina nekk ci ay jafe-jafe ci la ñuy daal di wane seen bopp ngir daal di koy sauver te jàpp naa ne aussi loolu la ñuy xaar ci kii la di Sadio Mané. gis nañu ne bi ñuy méttee contre Cameroun daal dina wane boppam tey aussi gis nañu defaat ko mën nañu wax nag ne ñun aussi daal dinañ nemmeeku amélioration bu équipe bi am fii ak ñaari at. am na ñu bëri ñoo xam ne dañ doon posé wu la question jëmale ko ci ñàkk dugal bi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci équipe nationale yaakaar naa ci kan bi moom loolu feeñut ndax ci ñetti match yi daal dinañ dugal lu toll ci juróom-ñett ci ay buts. li ko waral nag jàpp naa ne dañoo am jeu boo xamante ni dina daal di tax suñu milieu terrain yi mën a daal di gis seen bopp waaye tamit lii di attaquant yi. parfois nag dañ doon nemmeeku ne ci individualité la équipe nationale du Sénégal daal lu footballé mais ren moom mën nañu jàpp ne collectif sax moom moo gën a doxal li nga xam ne moo di équipe bii. lii nag moo waral ba tax ñu daal di dugal lu toll ci juróom-ñett ci ay buts damay wax ne rek lii moom ay match de poule la woon léegi nag dañu war a récupérer ngir daal di waajal huitième de finale yi am nañu lu toll ci juróom ci ay fan ngir daal di noppalu ngir mën a waajal bu baax a baax huitième de finale bi nga xamante ni moo daal di nekk suñ kanam. Nous pour préparer encore les huitièmes de finale mais je suis très satisfait de ça. picc baa ngi ci kaw waaye xel baa ngi ci suuf. doomu commune Tomboronkoto ñoo ngi bitim réew waaye développement football soxal na leen lool kaddu yi la seen représentant Bakary Camara yëkkati ci ndaje boobu ndimbal bi ñu ngi koy jaarale ci loxooy Fally Camara maire de la commune de Tomboronkoto ginnaaw bi mu sante émigré yi Fally Camara kontaan na lool ci initiative bi waa Ligue de football de Kédougou gërëm nañu émigré yi nekk ci association Ñokolo Kafo Espagne. di remercier partenaires yooyu nga xam ne ñoo ngi Espagne xalaat ni am nañ ay seen rakk seen doom yoo xam ne ñoo ngi biir Ñokolo di défendre couleur Ñokolo di participer championnat régional te
war na leen mën a dooleel ñu dooleel leen tey. soo xoolee lii nii tey su ko dirigeant waroon génne si seen poste lii vraiment di leen di soulager parce que soxlatuñu jënd lii kon léegi peut-être yeneen besoin la ñuy gérer ba maanaam wàllum lekk ak wàllum transport ci équipe bi. ndimbal bi dina dooleel bu baax taxawaayu Niokolo FC ci football. li ñu def nii dañ koy rafetal bu baax parce que bu dee ñëpp def nañ ni je crois dinañ dem fu sori parce que tey boo xalaatee xaalis bi ñu dajale jënd lii mënoon nañ toog foofu rek def ko feneen wala def ko yeneen dëkk mais bu ñu xalaatee seen ginnaaw xalaat seen dëkk dañu bëgg vraiment développement localité bi si fànn yëpp ñu ngi koy def parce que yemuñu rek si sport ñun am na lu ñu ci xam. fii ci Kédougou xale yi fonk nañ bu baax sport waaye njumtukaay yi des na. gis nañ ni chaque ñaari semaine équipe bu Kédougou bu naan Gazelle Tamba lay dem football parce que Kédougou yëpp boo dajalee région bi yëpp amuñu terrain bu mën a recevoir match loolu di gàcce nag mais tey ñuy seetaan waa Kédougou jeunesse sport bi mënuñu am fu ñu mën a jouer lu dul dem Tamba waroon nañu mën a tabax benn stade boo xamante ni bi képp ku fi ñëw da nga ne vraiment lii nii fan la dëkk bi fan la. tey nag la màggalu Poroxaan am juróom-ñaar fukki at ak ñett muy bés bi nga xamee ni dañu koy def ay ñaan jagleel ko yaayu Serigne Touba ak njabootam di waxtaanee ci bés bi jikko yu rafet yi nga xamante ne ni soxna si làmboo woon na ko moom nag ñu ko doon woowee jaariyatullaahi soxna maam jaara mu ngi gane si àdduna 1833 ca Góllëre di dëkk bu nekk Fuuta yaayam mu ngi tuddoon soxna Astawaalo papaam Serigne Mouhamadou Bousso soxna maam jaara ku teel a mokkal alxuraan ak yenn fànn xam-xam yu bari topp bu mu toppoon boromam ak sell gi mu defoon moo tax ñu ko doon woowee jaariyatullaahi soxna maam jaara nekkoon ñaareelu soxna Mamor Anta Sali yàlla mayoon na ko ñeent bant taawam tuddoon Mamor Jaara topp ci Cheikhul Khadim mi taxawal yoonu murit tey ki ci topp di sëriñ Abibullaahi ak soxna Faati Mbàkke ki le di soxna jaara fanweeri at ak ñett rek la daal di dund mu ngi wuyu ji boromam ci atub 1866 ki njëkk a amal màggalam bi ñu ko dippee mooy Cheikh ki njëkk a amal màggalam bi ñu ko dippee muy Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke di wéyjur ci ki nga xamante ne nii moo jiite yoonu murit màggal googule nag ñu ngi ko njëkk a amal ci atub 1951 doon na gulet ci taarixu islam ñu jël ab ziyaara di ko jagleel jigéen at bu jot xew-xew bi day gën di bëri nit askan wi di bàyyeekoo fu nekk ngir mën a fekkee bés bu sell bi nga xamante ne nii moom la ñu jagleel yaayu Xaadimu Rasuul. La protection de la vie privée n'exclut pas la protection vie privée du téye état tamit mu daal di teg yenn ci ay règles loo xam ne day jëm ci intérêt général lii la nag buñ ko tegee dina jëm ci kaaraange nit ñi wala tamit bagage yi nga xamante ni dañ koy daal di nemmeeku ngir daal di fi jëlee yenn ci ay xeetu ñaawteef moo tax loi 1629 du 8 novembre 2016 nga xam ne day daal di ñëwaat ci li nga xamante ni moo di sécurité ou vie privée te mu mën a indi gàllankoor ci li nga xamante ni moo di doxalinu nguur gi ñun ñëpp gis nañu li nga xamante ni moo di solos li nga xamante ni moom lañ daal di jël mu jëm ci wàllum restriction yooyee loolu nag buñ ko waxee suñ xel mën na dem ci xeex bi ñuy xeex lu jëm ci wàllum terrorisme waaye tamit ci cybercriminalité te ñi nga xamante ni dañuy def yi la ñaawteef dañuy génn sax ci li ñuy duppee ordre ordinaire waaye boobu de loi nag daal dina moom tamit teg en place li nga xamante ni moom la ñu war a mën a teg ngir mën a daal di collecter wala sax xool nan la ñu mën a def ba dajale information yu jëm ci defkatu ñaawteef yooyee. Collecte et le traitement d'informations relevant d'activités de renseignement. CNCR mu ngi juddu mbootaay boo xam ni en 93 lu ko tax mais ñu ko dem ba sos ko ñu ngi commencé si waajal taxaw si seen biir depuis les années 70 ba 93 ñu sos plateforme boobu si liggéeyam bokk na si fexe ba réew mi naax lu gën am solo ñu dëkk ci àll bi te di dundee mbéy sàmm ak napp seen métier ñu gën ko considéré te def ci li ñu ci war naam am na lu ñu ciy def mais lu gën am maana am na ay ponk yoo xam ni CNCR bëgg na ko baaxee réew mi pour ñu gën jàppale effectivement monde rural Sénégal loolu bokk na ci bu ci jëpp mooy xam ngeen ci 2004 amoon nañu loi agro-sylvo-pastorale loi bi dafa waxoon nañu fexe ba formaliser statut ñuy béy ñuy sàmm ñuy napp te nekk ci àll bi ci lool lañu ñëkk ñaan ak ñuy yoo xam ni ñii ñu ngi liggéey ci lu may lim fi ñu ngi ñëkk ñaan
nañu fexe ba taxawal conseil supérieur boo xam ni benn ndaje la te nekk ci loi bi war nañ ko am at bu nekk ñu taxawal ko pour 2024 pour ñëpp ñuy waxtaan ci mbir mbéy sàmm napp mun toog ak autorités yi pour xool li ñu ci def ak li ñu ci namm def ak li ñu ci war améliorer ci lool benn jumtuwaay boo xam ni moom mooy jumtuwaay joxe xaalis koppoor dañu bëggoon ñu gën woyfal effectivement li ñu koy defee dañu ko gën woyfal ci ñetti yooyu benn bii ñu ngi laaj ñu appliquer benn décret boo xam ni génn na ci mooy chapitre 5 bu loi agro-silvopastorale bi suñu paree appliquer décret boobu beneen décret boo xam ni moo ngi toppatoo li ñuy wax protection sociale xam ngeen ci réew mi kuy béy kuy sàmm ba tey amuluñu retraite pour ñu gàttal wax bi rek te loolu dafa war am te pour ñu am il faut ñu organiser ko te loi bi dafa prévoir ban anam la ñu war daar ba am def ko li ñuy ñaan mooy nañu ko appliquer su ñu jógee lool conseil supérieur bi waxoon naa ko ñu fexe ba ci financement bi ba gën yombal effectivement teguwaay bi mais beneen bi effectivement assurance agricole mu ngi tey ci 50% de bonification ñu fexe ñu yóbbu ko bu mu ñëw 70%. dama bëggoon d'abord rappeler ni lettre bi waral audience bi dañ koo def ci jamono yi nga xamee ni conseil constitutionnel jëlugul woon décision définitive te bu ngeen seetloo ni jamono yooyu en même temps que ñu adressé lettre bi président de la république adressé nañ ko yenn kàngami société civile bi dem nañu sax ba union européenne ñu yóbbu fa lettre boobu bu doon suñu sago waroon nañu mën a gisanteeg moom lu jiitu tey jii mais loolee la yàlla dogal ñu xamale ni dañoo fi nekk ci turu 49 candidats yoo xamee ni dañoo jàpp ni dañ leen tooñ ci lii nga xamee ni moo di parrainage constat yi ñëpp def te Sénégalais yëpp d'accord moo di que ni tey mii ci xayma lu toll ci 1 million d'électeurs ci lu wér wax nañu ni nekkuñu ci fichier bi kon kuy dem élection présidentielle waroo mën a nangu 1 million d'électeurs réer tax 1 million d'électeurs fal na président de la République wala yóbbu na ko deuxième tour muy benn ñaareel ba aussi ñu constaté ñun ni suñu ay candidats yi nga xamee ñu ne ñoom ñoo bokk kuréel bi te muy kuréel bu diversifié ndax ba ci tey am na candidat yoo xamee ni jàll nañu ñu ngi ànd ak ñun parce que dañoo jàpp ni lii ñuy def lu wér la lu dëpp lu méngoog yoon te li nii dañoo am mandat ñun indil président de la République lii nga xamee ni moo di bëgg-bëgg collectif bi te ci bëgg-bëgg collectif boobu amul benn yoon fu mu ci feeñe mandat boo xamee ni jox nañu ko pour di wax lu jëm ci wàllu report ak yu de ci considération générale yi fàttali nañ ko la nga xamee ni moo nekkoon ca dialogue national ba wax ka ni ko moom comme day dem war na rafetal mbir mi ba nga xamee ni buy dem mu bàyyi réew mi ci jàmm ak salaam fexe ba nga xamee ni ak ak yelleefi doomu aadama yi dinañ ko respecté ñaareel ba it jàpp na ni fii réew mi toll ak li ñu gën a soxla mooy doomu sénégalais yi nga xamee ni ci politique tax nañu tëj leen ci biir kaso bi war nañ leen ko yombalal ba ñu mën leen may ay liberté provisoire ñu ñibbi seen biir kër te loolu it am nañ ci ay tontu yu ñu satisfaire ndax yaakaar nañu ni la ci ëpp si ñoom bu ñu jëlee disposition yi ci war nañoo mën a am liberté provisoire yooyu ñaareel ba yi candidat bii nga xamee ni jàll na ci parrainage bi di Bassirou Diomaye Faye nga xamee ni tey jii ci démocratie xel dina teey ci wa ñëppam nawleem yëpp di campagne moom mu des ci biir kaso bi loolee démocratie nanguwu ko réewum Sénégal fi mu toll nanguwu ko te am nañ ci aussi ay tontu yoo xamee ni dalal nañ suñu xel ba yaakaar nañ ni suñu defee la ñu war a def war naa mën a am moom tamit liberté provisoire mën a dellu ci ay ñoñam préparer li nga xamee ni mooy campagne am ak ay ñoñam yemu àndal ca mbir mi li nga xamee ni moom la ñu jàpp ni mooy tooñ yi juróom-ñeenti candidat yi nga xamee ne ubbiwuñu seen i fiche ñeneen ñi nga xamee ni seen i ay àq ak seen i ay yelleef dañ koo salfaañe fooye ko yooyee it yeggal nañ ko ci moom ñun ñëpp waxtaan nañu ba xam limite yi nga xamee ni suñu action am nañ ko may. dakkandi palam jiitu réew nekk na lu ñuy waxtaanee lu bari fii ci Sénégal lu ko sabab nag mooy xaatim bi nga xamante ne jóge na ci candidat yi nga xam ni ñoom la ñu rëkkale jëmale ko ci président de la république débat boobu nag nekk na lu ñuy waxtaanee ci grand place yi rawatina nag fii ci Yoff. nañu ko respecté parce que calendrier boobu ma sàmba moomu ko ma demb moomu ko kooku sénégalais yi ñoo ko moom nañ ko teg fi ñu ko war a teg jox àq ak yelleef sénégalais yëpp kenn ku si nekk maanaam am nga si wàll. nañ ko li ñu waxante woon démb nañ ko def tey nañu respecté calendrier bi. li ñu wax tënk nañ ko lu yàggaay ati at ba war a dem élection d'ici quelques mois xam nga même pas un mois ñuy wax ay repousser élection yi ñun bokk nañ ci population bi ñi nga xamante ne ni d'accord ñu pour ñu repousser élection yi. bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci ñooñu lee dakkandi yi la élection dina nekk lu gënal gouvernement bi lool ndax dina tax ñu gën a nekk fii lu yàgg lool. su fekkente ni opposition bi dafay laaj ngir ñu reporter élection yi loolu nag man dama jàpp ni njiitu réew bi Macky Sall lay gën a arrangé
te dina fi toogaat ñett ba ñeenti weer. waaw su fekkee ni dañu war a toog waxtaan ak conseil constitutionnel 2 semaines jàpp 3 semaines ngir trouver ay solution baax na wante nag lu jëm rapport bi moom man damaa jàpp ni kat Macky Sall lay gën a arrangé. palam jiitu réew fii ci Sénégal yàgg na nekk ay débat waaye lu gën rek mooy respecter calendrier républicain bi. mais ndax boo dee xool wàllu élection dafa yàgg am problème Sénégal te boobu ba léegi tamit ay problème tamit maanaam moo ngi ci am nañu bàyyi képp koo xam ne maanaam war na dem mu dem élection population bi jox dëkk bi mu jël dëkk bi ci jàmm ak salaam man noonu laa gisee mais ay reporter élection ak yóbbu élection fii wala faa moom man loolu mën gisuma ko man. jëm ci ay élection yu leer te dal loolu nekk na mbëbëtu askan bi yépp waaye pousse ay élection loolu dina nekk luy suuxat démocratie sénégalaise waaye kii di Macky Sall moom ba léegi moo ngi jàpp date boobu nga xamante ne moom la ñu jàpp élection yi ñu dégmal bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bi nga xam ni génn na ci bu mu amalee waxtaan ak candidat yi nga xam ni ñoom la ñu rëkkale. pour glorifier mais am nañu commune bu rafet am nañu Jërëmay am Ponta am Elinkine ñetti bërëb yoo xam ne ku ñu jàppale woon rek ñu développé leen cap bu ñuy wax département sud dina amaat beneen Cap Skirring wala lu ko raw parce que am nañu géej bi am nañu melokaan yi am nañu daal lépp li nga xam ne normalement commune Mlomp bi war na décoller mais xam ngeen ne ci mairie bi comme bi taxu ko demee noonu donc astut bu ñu am daal ci moom la ñu góorgóorlu jéem a def ñu mën mais ñu continuer woo partenaires yi surtout état bi ne leen commune Mlomp soxla leen dimbal parce que Jërëmay wax naa ko sànq hôtel bu mag lañ fa tabaxoon dem ba commune bi yëpp amoon ci yaakaar ñu yaakaar ne peut-être suñu jeunes yi dinañ fa liggéey malheureusement antuwul te ñun say soo demee Jërëmay soo jooyul xamal ne mën nga muñ donc ñaan autorité yi bu fekkee mën nañu jàppale pour relancer activité Jërëmay bi vraiment yaakaar naa xëy mi surtout pour xale yi nañ jàppale trop su ko weesu Ponta ngi fi Ponta rappelé naa ko sànq Ponta amoon na fa hôtel mais problème Casamance malheureusement moo tax hôtel bi doxatul mais comme léegi tali bi dem na bu Ponta activité touristique bi mu ngi tàmbaliyaat am na fa yaakaar naa 4 campement mais boo xoolee campement yi fu ñu placé géej bi mu ngi commencé yàq su kii bi lu bëri donc ñu ngi ñaan bu fekkee mën nañu am dimbal pour aménagement am nañu yaakaar ne Ponta Jërëmay ak Elinkine mën na tax fii nii ci commune Mlomp koom-koom bi gën a yëkkateeku. xibaar bi ci réew dañ koy dooree fale ca Burkina Faso ONG Human Rights Watch daal di accusé armée burkinabé daal di rey ci lu toll juróom-benn fukki civil ci ay frappe de drone ci beneen wàll wa gouvernement fësal ne kat moom dafa daal di ciblé ay combattants jihadistes kaddu yooyu sax mu ngi koy xamle ci benn rapport bi mu fësal niki tey ñetti frappe de drone yooyu daanaka dañu daal di ciblé ñaari marché yi nga xamante ne jamono joojee sax ñu fa doon amal benn cérémonie de funérailles ci atum 2023 bi ñu génnee ci weeru août mu nekk stratégie bi nga xamante ne ONG yu bëri ñi daal di koy ŋàññi ndaxte kat dañu daal di rey ay civil yu bëri. ñu jàll fële ca Tanzanie mu nekkoon manifestation bu rëy ginnaaw atum 2015 daanaka ay téeméeri partisan bu parti principal opposition ñoo daal di manifester wu ni ki démb yemoo ko alarba ci capitale économique bu Tanzanie di Dar es Salaam mu nekkoon manifestation bu rëy bi nga xamante ne ginnaaw présidente bi di Samia Suluhu Hassan daal di lever lii di interdiction manifester ci atum 2023. mu nekkoon benn système de réconciliation diggante population bi loolu nag mi ngi am ginnaaw desew président bi la John Magufuli jamono jile kat opposition bi lu ñuy sàkku moo nekk ñi daal di soppi lii di constitution bi laata élection. ñu jeexale ko fale ca France loi d'asile ak immigration mi nga xamante ne dimanche bi bi ñu génne tax na ñu bëri daal di génne ci mbedd conseil constitutionnel ni ki tey war a fësal benn décision ci lu jëm wàllu woowee ndaxte kat ci lu toll 86 mesures la ñu daal di jël ba xam ndax conseil constitutionnel dina ko confirmer wala déet ñoom ñooñee sax di conseil constitutionnel daanaka président bi la di Emmanuel Macron moo leen daal di saisir ginnaaw bi nga xamante ne dafa daal di adopté boobu les lois
ci atum 2023 bi li daanaka France chiffre yi mu daal di délivré mu ngi toll 323 260 titres de séjour mu mel ni lim bi daal dafa daal di yokk lool ndaxte mu ngi toll 1,4% de hausse bañ ko méngale ak atum 2022 ku li ñeel wàllum expulsion bi tamit dafa daal di yokk lool bu ñu sukkandikoo ci ministre de l'intérieur bu France. ay renversement de situation ay gestes spectaculaires lii lañ mën a daal di jàpp ci phase de groupe 34e édition Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2023 bile nag mën nañu ne bokk na ci ndaje yi nga xamante ni moo gën a neex ci compétition bile ak lu toll ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent ci ay bii si fanweer ak juróom-benn ci ay match premier tour bile moom daal di wuyu ci liñ ko doon xaar ñu daal di ciy nemmeeku ay action yu rafet ay jooy ba ci li nga xamante ni ne suspense la li lépp jëm ca phase de poule yooyee ndax balaa ñoo amal ñetteelu bëccëg jëm ci phase de poule yooyee équipe bi lee di Cap-Vert ak Sénégal ñoom kese ñoom ñoo daal di woon qualifié jëm ca huitième de finale ya ay équipe yu mag yu daal di wàcc mu mel ni ki nga xamante ni nii moo di Tunisie Ghana ba ci Algérie ñoom ñooñu nga xam ne daal dina leen xamee nation de football ñoom ñëpp dañoo daal di éliminé ci premier tour ya ñoom feneeku d'Algérie sax Ghana bi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon champion d'Afrique ci atum 2019 dañ leen a daal di éliminé ca compétition boobee comme niñ ko amaloon ca premier tour ba ca atum 2021 fële ca Cameroun boobule élimination nag waral ñu daal di dàq seen entraîneur bi di Jamel Belmadi Ghana moom tamit ñu daal di ko éliminer mu daal di tàggoo ak kile di sélectionneur am di Chris Hudson Abdel Amrouche di ab sélectionneur algérien bi yoroon ñi nga xamante ni ñoo di waa Tanzanie gannaaw ay kàddu yim daal di yëkkati teg ko ci kaw Maroc CAF daal di ko suspendre lu toll ci juróom-ñett ci ay match waaye tamit fédération tanzanienne dañ koy daal di dàq ca bopp équipe boobee beneen sélectionneur bi nga xamante ni daal dinañ ko dàq moo di bu Côte d'Ivoire di Jean-Louis Gasset gannaaw ab défaite bi nga xamante ni daal dina ko am ci digganteem ak ñile di waa Guinée équatoriale ñeenti bal ca dara affiche huitième de finale yi nag nii la nar a tëddee tenant en titre bile di Sénégal nekk tamit favori ngir daal di jëlaat bile raaya moom moo daal di jongante ak ñile di waa Côte d'Ivoire nga xam ne dañoo daal di qualifié gannaaw bi nga xamante ni waa Maroc dañoo daal di doon waa Zambie 1-0 Égypte moom dina daal di jongante ak ñi nga xamante ni ñoo li di waa République démocratique du Congo ab choc war a dox ci diggante Cameroun ak ñi li di waa Nigéria Cap-Vert moom ki nga xamante ni moo di Mauritanie moom la war a jonganteel moom nga xam ne sax mooy njëlbeenam mu daal di ñëw ca compétition ba yegg ca huitième de finale ya ñu war a nemmeeku tamit ab duel li mu war a dox ci diggante ñaari Guinée yile mu di Guinée équatoriale ak waa Guinée Conakry bokk na ci jongante yi nga xamante ni dañ ko nemmeeku ci huitième de finale yooyu match bi war a dox ci diggante Mali ak Burkina Faso waaye ñi nga xamante ni ñoo newoon demi-finaliste coupe du monde 2022 di Maroc ñoom tamit dinañ daal di jongante ak ñi di waa Afrique du Sud yooyu la huitième de finale nag ñu war ko door niki samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum janvier bi ñu dëgmal. man bu ma amoon tey loo xamante ni mën naa koo def seen place mooy ñaanlu ak sàkk sarax pour jour final bi ñu gagné coupe bi yóbbu ko Sénégal ndax am nañ équipe bi am nañ encadrement bi man de bu njëkk même étant membre de la fédération am na lu bëri loo xam ne je le suivais à distance peut-être su ma liggéey mayu ma ko mais cette fois-ci j'ai eu l'occasion de séjourner dans un même hôtel avec Aliou Cissé avec l'équipe mais c'est des bosseurs ay nit ñu liggéey lañ man rythme boobu man Lat Diop man mënuma ko man mënuma ko franchement man mënuma ko peut-être du sama formation peut-être du sama métier mais xam naa ni lu metti la c'est-à-dire yaa ngi tëju presque pendant 30 jours yaa ngi tëju li nga defoon démb ngay def tey Aliou Cissé il se démène voilà réunion génn dugg fële na ngeen bàyyi jàmbur na ngeen ko sagal na ko sénégalais xamee noonu ak lu manti xew ku ñuy sagal lay doon mook ñi mu àndal ñëpp parce que ñoom dañuy liggéey ma teg sama bët gis ni du ñu nelaw wala bu ñuy nelaw benn bët la ñuy nelawee ñu sonn lañu xale yi aussi di def ay sacrifice yu méttee métti keroog Aliou nee naa ko camp nga yore camp militaire parce que tout est normé tout est discipliné xale yi ku ci nekk xam nga li nga war def xam nga li nga bëgg ñun xam nañ li ñu bëgg ñoom xam nañ li ñu bëgg li ci des mooy ñu ànd encore une fois doon benn ñaan sama message daal sama message bu dee am na lu ñu ci war a jàpp tey mooy nañu ñaan te ñaan lu gars yi nañ ko nawetaan waaw nañ ko nawetaan yéen a ma gën a xam nañ ko nawetaan 4 match la
mbokk yi ANACIM mi ngi doon yëgal askan wi nii am na pënd goo xam ne waroon na ñëw ci xibaaram yoo xam ne jot na ko wasaare ci bisub talaata donc jàppoon nañ ni incha allah ci bisu talaata googee jàpp àllarba ba ci alxamis gi dinañ nemmeeku pënd donc gis nañ ni nag loolu jot naa am ndax dëkk bi yëpp ñi ngi nemmeeku pënd goo xam ne xaw naa sax bari ci yenn gox yi ndax bu ñu xoolee boori bët gànnaar yenn goxu digg réew mi ba ci Ndakaaru mii sax nag gis nañ ni gisin bi xaw naa wàññeeku bu baax a baax ndax pënd googee jàppale ni nag incha allah bi ñu gëstuwaatee xibaar yi que ni pënd bi nar na fee desandi incha allah desandi fii ak dibeer donc muy dimanche bi te jàpp nañ ni incha allah dina wéy di xaw a bari ci yenn gox yi rawatina ca bët gànnaar ca penk waaye tamit ca yenn goxu digg réew mi ñëw sax ba ci soow rawatina ca Ndakaaru te ci noonu nag incha allah bi ñu demee ba ci bisub dimanche boogee la nar a tàmbalee di wàññeeku nànk-nànk te dinañu gis ni nag ci ayu bés bii di ñëw la pënd mi nar a daanaka dem sax nag donc fa lay jaaree leer carrément donc dootuñu amati pënd ci daanaka réew mi yëpp du léegi-léegi yenn gox-goxaan yoo xam ne mën nañ ko faa demeeku donc ci noonee nag ñu ngi leen di ñaan boo leen waree génn ci biti ngeen fexe di yor seeni ay masque ngir mën a mucc ci gàllankoor yoo xam ne pënd googee mën na ko am ci wér-gu-yaramu nit ñi te ci noonee nag ñu leen di ñaan tamit ngeen bàyyi xel bu baax xibaar yi ngeen xam ne ñoo dikkee ci ANACIM ngir mën a yëg xibaar yu yees yi nga xam ne ANACIM dina ko jagleel mbokk yi di leen ñaanal jàmm nag wasalaam. waaw li mu si njëkk kii rek mooy maanaam ñu parwaar daal dëkk bi ñu téye xale yi et puis ku mën a am masque nga am masque nga koy jéem a tàkk parce que ngelaw moom mag ñi dañ ko daan ragal ñoom ndox sax moo leen gën a ngelaw moom mag ñi dañ ko daan ragal comme dañ ko daan ragal nag xam nañ li muy def ci nit kon ku si am xale nga téye ko maanaam ba ngelaw li passé comme fii dimanche soriwul waaw loolu daal laa si xam moom ñu protéger suñu bopp. actuellement nii kuy wax wala am na ñoo xam ne dañuy dox di af am na ñuy nooyee gémmañ ñuy nooyee gémmañ bu ñu defee ci mbedd mi 30 minutes seen gorge bi day wow bu ñu defee 1 heure de temps suñu craché dafay am benn saleté bu ciy génn donc noonu muy def ci oto yi noonu lay defee tamit ci biir poumon yi donc am na si côté boo xamante ne nit ñi foog ñuy nokkee bakken soo nokkee bakken nag moom mooy sa jàmm mais nokkee bakken nag foog mu ànd ak protège. waaw jàng bi li mu si njëkk a gis de mooy maanaam kenn ku ne ba mën a am ut masque après nga koy takk rek pour poussière bi ndax poussière maanaam baaxul si nit waaw ngelaw moom te dox bi tam ñu xaw ko wàññi waaw loolu daal laa si xam moom waaw. avertir nit ñi baax na ci comme ni ko annexe si defee waaw ni mu ko defee baax na information bi nag bett na leen ngelaw bi ñoom tam bett nañ peuple bi mais avant ñuy bett peuple bi ngelaw li du doonul tey rek def na ay at yoo xamante ne chaque année dina fi jaar vague la bu fiy romb donc ñoom mën nañ prévoir loolu diñ xam vague boobu dinañ ko teel a xam ci seen appareil chaque année bi muy ñëw période bi muy ñëw mais ñoom mën nañ fagaru avant mu ñëw parce que comme bu ñëwee après su demee day wone su ñëwee day wone. reyante yu ñaaw ci ay mbir yu jarul dara lañ nemmeeku temps yi yëpp ci biir Sénégal bu ñu sukkandikoo ca ki nga xamante ne dañ koo faat fële ca Sogas ak ki nga xamante ne fële ca Caaroy lañ ko reyee jëf yu ñaaw yooyu lee mu ngi woyandi rek fii ci mbim réew ana lan moo waral boobule comportement bi nga xamante ne sénégalais yi am nañ ko. pauvreté bi am ci dëkk bi ak aussi ñàkk espoir bi am ci jeunesse bi parce que booy xool aussi ñàkk liggéey wala ñàkk am ay occupation day waral aussi day faral di indi ay facilitation par rapport ak ay consommation de substances illicites ak yooyu donc loolu yëpp bokk na ci li nga xam ne tam day gën a favoriser un climat de violence. lenn ci population bi lu ñu jàpp moo di injustice bi nga xam ni am na ci fan woowulee moo waral lu ni mel ñàkk kaaraange wala sax appliquer ay loi yi nga xam ni moo jëm ca loolee. mais loolu lépp tamit bu fekkoon ne ñun suñu justice ñu ngi def seen liggéey lu ci bëree bëri dina wàññeeku ndax nit da ngay gis tey nit rey doomi jàmbur tey ci loo xamante ni yëfi maa tey la police ñëw jël si ko yow même pas 2 mois nga gisaat nit ki di dox. après yow nga continuer ak sa métit boobu mais bu doon nit kooku kenn gisatu ko nit balaa ngay reyati nit yow di nga xam ni cause bii kat mas na dal diw te diw ba tey ñu ngi ko nëbba jant bi. yenn saay ci yooyu le cas de violence dëgg bi day xaw a féete boor loolee sax moo waral ba population bi day bëgg a jëlal boppam justice waaye ñu fàttali rek nii kenn mënul jox sa bopp dëgg. man dama daan ñëw fekk histoire ma ñëw xeex bi
ñu yóbbu ma gendarmerie na ma ndax yaay fajal sa bopp sama xam-xam jeex fayun taw bi nag dëkk bu naqari mu ngi ci parce que yor sa CV boo xamante ne nii da nga jàng ba yëri kayit xamoo foo koy déposer sax wala foo ko déposer toog 10 ans 30 ans duñ la sax seetlu. ngir mucc ca yooyu la ñaawteef population bi moo ngi woo ñii di gouvernement bi indi ci saafara kaaraange bu mucc ayib waaye it def li nga xamante ne moom mooy convention culturelle et morale ngir rek mën a mucc ca yooyu la comportement bi nga xam ni ñemeeku nañ ko fan yi yëpp. bon fu mu nekk ni vidéo bi Ousmane Sonko def na vidéo lu ñu mën a jàpp daal mooy que plan bi mu laloon balaa ñu koy téye plan boobu la Pastef nee na waxtaan nañu ak waa Pastef waxtaan na ak alliés yi lu ñu gis nag lu mu wax ci kaset bi moom loolu la Pastef jëfe ndaxte moom nekkoon na candidat mënutul nekk candidat éliminé na dossier am wante Bassirou Diomaye nekk na candidat Pastef am na ñeneen candidat nag ay alliés Pastef lañu bon ñoom aussi xam nañu leen donc plan bi ñu jàppoon defe naa boobu plan moom la ñu appliqué loolu conséquence bu ñu mën a tirer ci li mu wax léegi nag lu ñuy xaar mooy nee na day defaat yeneen kaset yi nag pour dinañ xam kan la tànn est-ce que Bassirou Diomaye la nar a tànn wala est-ce que keneen lay nar a tànn lu ñu gën a yaakaar mooy que Bassirou lay tànn ndaxte Bassirou moo nekk candidat mooy responsable politique Pastef aussi yaakaar naa loolu la ñuy xaar mais lu ci mënti nekk ñëpp ñoom waa Pastef ñu ngi xaar Ousmane Sonko kan la nar a tànn donc loolu moom xaar bi mooy conséquence ci biir Pastef ñoom ñëpp am nañu seen candidat ga wante dañu xaar confirmation wala confirmation la war a nekk bon yeneen alliés nag conséquences yi xam mënuñu ko wax léegi est-ce que dinañu désister pour nekk ci gannaaw Bassirou wala est-ce que dañu demal seen bopp bon loolu aussi Ousmane Sonko wax na ko parti candidat alliés yi nag mën nañu désister jàppale ku mu nar a tànn wala ñu demal seen bopp lu ci am solo ci wax kaset bi daal mooy boolo que Pastef na boolo Yewwi na boolo opposition nañu boolo ñu xam ne kenn la ñu amul affaire mooy pouvoir bi. Moussa Diop nekkoon candidat bu sérieux am ay sénégalais yoo xamante ni jëloon nañ seen yaakaar wékku ko ci maître Moussa Diop nit ñi investir ci luñ ci war a def ci parrainage yi à travers les coordinations départementales communales les cellules ñu daj ci lu nekk tey Macky Sall empêché candidature u maître Moussa Diop duñ ni conseil constitutionnel da naan Macky Sall la mooy fayontoo bi nu defee loolu lépp yàlla def ñu tëjal ñu buntu présidentielle bi dañuy wax ni bu benn porte tëjoo beneen day tëju ko lépp luñ mën a def pour xañ maître Moussa Diop mu nekk candidat du tere Macky Sall ak régime am nguur gi ci welaxu la toll maanaam nguur gu Macky Sall gii li ko dese weer wu nu romb du ñu ca demaat ak régime bi dañuy daanu incha allah te loolu mooy bëgg te maître Moussa Diop te loolu la waa ànd gor yi bëgg kon donc perspective lu leer la position politique bi nu war a def renvoyé nañ ko Moussa Diop renvoyé na ko à la base ci coordination départementale yi ci coordination li communale yi ci cellules yi ci section yi pour que ñu jàngat étudier nan lañ war a positionné woo ci élection présidentielle yi loolu buñ ko indee ñu yóbbu ko ci Moussa Diop ñu def laboratoire xool position bi ñuy jël ànd gor yi dina ko jël incha allah. Son Excellence le président Macky Sall mi jël décision ne dafay taxawal kuréel bi ñuy woowee ASES muy agence sénégalaise d'étude spatiale mu yor lépp lu jëm ci spatial bi mais mun jël beneen décision aussi mooy que suñu réew bokk ci réew yi gën a xarañ ci wàllu utilisation espace bi ci wàllu spatial bi fii ci Afrique donc décision boobu mu jël nag ñun ñu mën ko tënk ci suñu feuille de route maanaam li nga xam ne moom la ñuy topp pour xam fan la ñuy suñu jéego yi fan la ñuy yóbbu ci wàllu spatial bi ñu jël décision ne dañuy seet partenaires yi nga xam ne ñoo gën a wóor ñu ànd ak ñoom liggéey pour que retard bi xëñ na Afrique amoon ci wàllu spatial ñu mën koo dab ci ni mu gën a gaawee loolu nag moo waral tey ñu ànd ak partenaire bi di Prométhée nga xam ne tey lépp lu jëm ci li ñu tuddee New Space fële ci France wala ci Europe bokk nañ ci ñi ci jiitu
ñoom ñoo taxaw pour jàppale Sénégal pour que ci new space boobu maanaam jamono yi ñu nekk liy doxal spatial bi ñoom bokk nañ ci ñi ci jiitu ñu seet nag nan la ñu mën a jàppale Sénégal pour que agence bi ñu taxawal ak suñu réew ñu mën a bokk tam ci réew yi jiitu ci wàllu spatial bi fii ci Afrique. liñ ci nar a def mooy groupe bu satellite bi nga xam ne moom la ñuy woowee constellation ñu mën ko saytu sëgg ci maanaam defar ko. ba mu mën a nekk loo xam ne fii léegi 2028 dinañ ko yóbbu ci jaww ji loolu nag boo ko déggee day nekk benn mbootaayu satellite boo xam ne mën na nekk juróom ba juróom-ñett yoo xam ne ñooy àndandoo di liggéey ci asamaan si di ñu jox information yu gën a gaaw yu ñuy soxla pour mën a jël yenn décision yi mën na nekk ci wàllu mbay mi ci wàllu santé ci wàllu éducation wàllu sécurité wàllu environnement groupe satellite yooyu noonu bu ñu leen xësee ba sànni lépp loo xam ne ñiy jiite réew mi soxla nañ ko ci information pour mën a jël décision yi ñu war a jël dañ koy mën a jot ci ni mu gën a gaaw. Coupe d'Afrique des Nations 2023 bay am ca Côte d'Ivoire match de poule yi daal dina jeex mu nekkoon jongante yu am solo Côte d'Ivoire ba dalal boobule compétition dafa rëcc rek ngir dem ca ñaareelu tour yi ay surprise ñu mën ko nemmeeku ci Cap-Vert bi nga xamante ni wane na boppam ci match phase de groupe yi. équipe bu Sénégal di champion en titre daal di wane xarkanam bu mucc ayib ak ñetti match juróom-ñeenti poñ. bile fanweer ak ñeenteelu édition bu Coupe d'Afrique des Nations 8e de finale yi ñu koy xaarandi ci gaawo bi yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum janvier atum 2024 bu juróomi waxtu jotee ci stade Bouaké derby Afrique australe ñu koy xaarandi. ci diggante Angola mi jël place bu njëkk ba ca groupe D bi war a laale ak Namibie ma jël ñetteelu place ba ca groupe E ba. Angola yi sax bile di seen participation bu njëkk ca ñaareelu tour ba bi ñu jógee ca 2010 ba léegi bi nga xamante ni ñoo amaloon boobu compétition to jeexaloon ko ca quart de finale ya. Namibie moom bile yoon mooy participation bu njëkk ca 8e de finale ñu ko doon xaarandi ginnaaw bi mu daanee Tunisie waaye nag. ci ñetteelu place ba la mujjee jël ca groupe E ba bu juróom-ñetti waxtu jotee moom ab choc ñu koy xaarandi ca stade Houphouët-Boigny bu Abidjan ci diggante Nigéria ak équipe bu Cameroun mu nekk jongante bu nar a am solo yooyu la ñaari équipe nag jot a daje ñetti yoon ca finale bu Coupe d'Afrique des Nations waaye équipe bu Cameroun moo koy daal di jël ca atum 1984 1988 ak atum 2000 Cameroun mi jël juróomi yoon bile Coupe d'Afrique des Nations atum ren nag wanewul xarkanam bu mucc ayib ca phase de groupe yi waaye nag daal dina fexe ba jàll ca deuxième tour yi ginnaaw bi mu daanee ca ñetteelu matcham équipe bu Gambie ñetti bal ci ñaar bile bit bi leen may boobu leen ndam sax daal nañ ko dugal ca simili yu mujj yi. Confédération africaine bu football di CAF daal di fësal liste joueurs yi nga xamante ne wane nañu seen bopp bu baax a baax ci phase de groupe yi daal di koy def ci benn schéma 4-3-3 équipe type bu CAF boobule sax ñi daal di fay nemmeeku ñetti sénégalais ki ci mel ni Kalidou Koulibaly Lamine Camara ak Ismaïla Sarr ñeenti joueur bu Maroc ñaari joueur bu Équateur-Guinée ak benn joueur RD Congo ak Angola CAF nag daanaka yemul ci loolu kese ndaxte kat dafa daal di sargal yenn joueurs yi ak yenn coach yi individuellement entraîneur bu Sénégal di Aliou Cissé moom la ñuy jagleel meilleur entraîneur de la première phase meilleur jeune joueur de la première phase moom nag dañ ko daal di jagleel kii di Lamine Camara. équipe nationale bu Sénégal daanaka jamono ji leen mu ngi waaj bu baax a baax lii di 8e de finale yi ndaxte kat dina laale ak équipe bu Côte d'Ivoire mi nga xamante ne dañuy daal di dàq seen entraîneur bi di Jean-Louis Gasset. Hervé Renard di ancien entraîneur bu Côte d'Ivoire jamono ji ñu koy laam-laame ci bande touche bu Côte d'Ivoire moom mi nga xamante ne jamono ji moom moo yor équipe féminine bu France. mu nekkoon xibaar bi nga xamante ne ivoiriens yi yëpp ñu ngi doon xaarandi ngir mu mën a yor équipe nationale bi mu mel ni sax seen rêve boobule sax du mujjee antu ndaxte kat kii di président bu fédération française de football di Philippe Diallo daal di gàntal boobule mbëbët ngir mu mën a àggale Coupe d'Afrique des Nations mi nga xamante ne ñoom ñoo ko daal di organiser ca Côte d'Ivoire.